soxor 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 ndeysaan noonu nag la Yaasin dalalee waa ji nga xam ne mooy Arouna ginnaaw bu mu jaaxlee ci gis gi mu gis Arouna xam quartier bi mu dëkk ndax quartier boobu Yaasin dëkkoon na fa waaye doon fa dund lu metti ndax kàddu yu ñaaw yi ñu daan teg ca daram tax na Yaasin boo gisante ak Arouna présenté ko ne ko maa ngi dëkk quartier sàngam Yaasin xaw a découragé wu xaw a jaaxle noona Yaasin daal di koy laaj na ko waaw lu xew mbaa jàmm la mu ne ko dama laa soxla mu ne ko ah danga maa soxla mu ne ko waaw noonu Yaasin ne ko baax na jàll si ci biir noonu la ko Yaasin daal di dalalee ba mu agsee mu dalal ko ci salon bi ngir ñu toog waxtaan noonu Yaasin daal di koy laaj la woon say tànk Arouna ne ko man de maa ngi jógee koñu sàngam te koñ boobu yow dëkkoon nga fa Yaasin ne ko waaw mu ne ko nag kër diw laa dëkkoon daal di koy présenté wu ba Yaasin daal di koy xam carrément xam kii moom mooy kan mu ne ko wax nga dëkkee xam naa mu ne waaw kay nag mu ne ko du kër gi diw dëkkoon mu ne waaw kay mbirum diw moom sax moo fi tax a ñëw mu ne ko ah mu ne ko diw du yëg nga ne dafa gaañoo mu ne ko waaye yëg naa ko dégg naa ñu ne dafa gaañu yéex naa ko yëg nag parce que ci weer bii laa ko yëg waaye dégg naa gaañu na kay lu yàgg sax mu ne waaw kay mu ne ko moom nag bi mu faatoo dañu ko yëbbu Mauritanie daal di ko fay denc maanaam rob ko foofu ci ay mbokkam d'ailleurs ñaari doom yi mu amoon sax ñoom ña nga Mauritanie ci seen tànta man maa nekk ci kër gi léegi ci beneen kër gi ndax xam nga diw mi nga xam ne moo nekkoon sama mag moo nekkoon boroom këram te Yaasin dëkkoon naa ñoom xam na leen mu ne ko diw moomu nag li tax ma ne la moomu fi tax a ñëw mooy doomam bi nekk Mauritanie dafa gént yaayam wax ko ne ko nañu la wër ba gis la nga baal ko ak ndax ba muy dund dañu toogoon ca koñ ba daan yàq deram di ko waxal ay wax yu safaanoo loola nag mooy li ma fi andi tey te itam mbir moomu même sama soxna sax bi ma ko nettalee mbir mi moom itam daf maa yëbbantewaale ndax moo noonu a ànd ak man waaye comme xaw ma fi woon damay laajte rek di wër moo tax ma ne ko toogal dangaa yor doom moo tax man bi ma la gisee yëbbantem mooy ma itam ma baalu la ko àq nga baalaale sama soxna moom itam ndax kàddu yi nga xam ne daal nañ ko yëkkati di ko teg ci sa der bi te loolu itam wax dëgg yàlla man awma ci woon lu ma leer donte doon naa dégg rek waaye xaw moon ne ñoom dañu daan yàq sa der bi carrément ndax ñun góor ñi daanaka du ñuy am jot souvent dañuy dem di liggéey di ñëw wala ñu nekk ci biir nekk ci suñu liggéey soxna xëy na ñoo daan am jotu di toog ci yenn ndaje yi ak seen jotaay yi ak seen mbootaay yooyu ñu daan def xëy na ci lañ daan dajee di wax yu bari waaye man yàlla xam na ne ba nga fay nekk su ma xamoon ne lii doon na dox sa diggante ak ñoom kon danaa ci dox tànki jàmm ndax nag man lu baax rek laa xam ci yow ak lu rafet ñun safaan boobu ñuy wax ci yow bu doon dëgg la sax ñoom seen yoon nekku ci amuñu pour wax ci loolu sa diggante ak sa borom la kon nag tànk jéggalu la dama ñëwoon rek ngir jéggalul la sama soxna su mag soo su génn àdduna te doomam gént ko nga xam ne fa mu nekk soxla na sa njéggal soxla na nga jéggal ko te yàlla rek tax nga baal ko te yàlla rek tax ak sama soxna su bopp mi nga xam ne itam yëbbante na ma ci yow waaye kàddu googu bi ko Yaasin déggee balaa tontu ay rongañam dafa génn mu tàmbali di jooy yooyee nag bi ko Arouna gisee dafa tiit daal di jaaxle daal ni ko ah soxna si mbaa jàmm la ah man de wax dëgg yàlla ñëwuma ngir teg loolu la naqari ñëwuma fi itam ngir jooy loo la ba tax na maa ngi jéggalu su dee wax naa lu ma warul wax
noonu Yaasin daal di fomp ay rongoñam ak mouchoir ba mu yoroon. ba mu noppee mu daal di koy xool ne ko déedéet defoo ma dara lu war a tax may jooy. ci sa biir kàddu ak xabaar bi nga xam ne moom nga andi ci man moo ma yéem lool te delloo ma ci gëm sunu borom ak xam ne yàlla ndekete moom rek moo mën a fayu, moom rek moo mën a àtte. ndax yàlla xam na ne koñ boobu dund naa fa loo xam ne man ak yàlla rek ñoo ko xam. dem naa ba bu ma demee ci boutique di jënd sax borom boutique bi daf may cokkaas ndax jàpp ne man kuy taxawaalu laa. dem ba góor ñi tàmbali maa ñeme te man xam nga ne damay muuru, sama jëkkër itam xam nga ci kuréel bi mu bokk daawul nangu sax ma jox góor loxo. waaye kàddu yu ñaaw yu salte yi ñu daan teg sama der tax na jaratuma woon dara ca koñ ba. ba ma fa jógee nag laa pere woon ci waa koñ boobu donte ne maa ngi dégg ay information yu fay xew. bu kenn faatoo wala dara loo xam ne xew na dinaa ko dégg ndax nopp amul kubéer, waaye koñ boobu moom pere woon naa fa, yàlla xam na ko. li nga wax day yéeme na lool ndax soxna soos nga xam ne moom nga wax man xam naa ne nit ku baax la. ndax bi ma koy gis ci koñ bi gis ko muy yiw lool di muuru moom sax laa daan waxtaanal di wax ak moom, waaye bi ma gisee mu commencé bokk ci mbootaay yi di toog ak jéegi koñ bi di wax ak ñoom ak façon nuyu yi may nuyu ak regard yi may xool sama xel commencé ñaaw ma xam ne moom ci ñoom la bokk. yii saa ma gis ko mu changé lool waaye yii saa ma gis ko mu delluwaat te jaxasoo ga mi jaxasoo jigéen ña ñuy wax ay safaan di ko jëmale ci nit ñi. te gis nga dinaa la wax benn affaire. dinaa ko baal nag ci xol bu sedd guy moom dinaa ko baal même sa soxna si itam dinaa ko baal waaye dinaa la wax lenn lu boroom xam-xam ba waxoon. dane woon wax ci nit loo xam ne ku ko dégg dar sa gémmiñ wala nga xeeb nit kooku te amaan na loolu xamoo ko woon ci moom waaye ci yow mii la génnee sa gémmiñ gi yow yaa ko njëkk a wax moo xam dëgg la moo xam du dëgg waaye nit kooku de su taxawoon ba jëmmi jamono daal di lay baal ñene yàlla sax du la baal ndax xel yi nga ko xasa dugal mu nekk fa te mënatu faa génn moo tax. kon nit ñi war nañoo bàyyi xel seen diggante ak seeni morom. bu xoolee nit ñu weex ñi ci jaahir ci àdduna ñoo ñu xaw a raw waaye loolu mbir yooya ginnaaw coobare bi yàlla bokk na ci li tax ñu raw ñu mooy ñoom dañoo ragal àq. su réew yi nag dañoo ñeme àq dañ leen liggéeyloo duñ la fay sa àq dañuy utiliser nit ñi. fii su réew yi rek nga gis nit ku ñemee jël ay nit yor leen ci biir këram def leen presque ay jaam di leen utiliser guddik bëccëg te du leen fay dara tegu ko ci dara loolu ci wàllu diina wala ci wàllu pas-pas wala ci mbir yoo xam ne doo sax comprendre. dëkk yi dañoo ñemee àq trop moo tax dañuy dellu ginnaaw di gën a dellu ginnaaw waaye tey boo demoon ci yeneen réew yi nit ñu weex ña du ñëpp de waaye ñenn ci ñoom nga xam ne xam nañoo xam droit xam nañoo xam àq ak yelleefu doomu aadama duñu wax ci nit safaan amuñu jotu nit taluñu nit xëy dem liggéey wàcc nekk seen kër lañ xam ak luy développer seen réew ñooñu gën a avancé fuuf te amaana sax gëmuñu yàlla waaye sunu borom day buur mu màgg bu màndu ndax man daan naa julli di ñaan yàlla waa koñ bi yàlla na ma yàlla àtteeg ñoom te loolu mooy li ma tàmbalee di gis tey. dinaa baal soxna soosu nag ndax nekkatu fi dafa dëddu te ku baax la woon xam naa ne àndandoo yu bon rek ñoo ko jàppoon. sa soxna itam dinaa ko baal waaye nag na xam ne am na warteefu fépp fu mus a wax ci man safaan mu delluwaat foofu wax ci man lu baax donte ne loolu mën naa wàññi lu bari ci lim yàq ndax mën naa koo baal nii de waaye am na yàq-yàq yoo xam ne soo ko defee yàlla rek moo la koy mën a baal kon nag loolu rek laa am lu ma lay wax waaye nag tànk yi ngay dox tànk yu rafetu la te man rafetu naa ko lool ndax yow nit ku baax nga te lii mooy li kilifa war a def kon nag jërëjëf. noonu ki nga xam ne moom mooy Haaruna daal di ne ko sa kàddu yi de amul leneen lu ma ci mën a teg doy na sëkk ngir ma téye ko ci soxla si nga xam ne moomu fi andi woon yàlla na la yàlla fay te sàmm la te suturaal la suturaal sa njaboot. noonu ñu daal di tàggatoo ñoom ñaar ndeysaan. Omar bi mu ñëwee këram
daldi woo Oulimata ca Mauritanie bi mu ko woowee téléphone Oulimata daldi décroché mu waxtaan ak moom ne ko Yaasin moomu day këram dafa naqare woon a xam lool wër naa ba sonn laata ma koy xam yàlla dogal ne gise nañ waxtaan nañ noonu Oulimata ne alhamdulilah mu ne ko te itam ci biir waxtaan wi leeral na ma lim doon dund yépp ak waa koñ boobu ak li xewoon à l'époque waaye suñ boroom def na ci sutura ba mujj na jéggal ki nga xam ne mooy sa sœur boobu di sama jigéen boobu di diw léegi daal jàppal ne moom benn àq doxatu seen diggante lépp jéggal na ko te yàlla tax noonu Oulimata daal di bég lool ne ko Aroona yow day kenn amul sa fay yow de yàlla rekk lañ lay bàyyal yàlla xam na ne waxuma la diw mi nga xam ne moo nekkoon sama mag daan sëy sa mag waaye man rek daanaka sama ginnaaw bu ma la jiitoo yàlla na yéex xaw ma la fi jiit xaw ma yaa may jiitu day waaye su ma la jiitu woon moom sañ-sañ bii nga am ci sama sœur bii am ko ci man ci taxawul ma sama ginnaaw ndax kat nit ku baax ko am kóllëre nga ndax kóllëre nag ku ko am dong moo ko mat a fasantel waaye fasante koo xam ne amu ci dara moom ak wooru la am naa mbégte ci yow lool ñu naaroon ne ko amul benn jafe-jafe àdduna amul solo te sa sœur boobu dafa nekkoon ku baax ndax lu baax la ma ji ma delloo ko waaye nag li ma la doon doyee ba bëggoon a waxtaan ak yow xam naa ci loolu lañuy dem noonu Oulimata ne ko bismillah maa ngi lay déglu mu ne ko dafa amoon góor goo xam ne moo ngi tuddoon diw moom ak sama mag ay xarit lañu woon maanaam moom ak sama mag bi nga xam ne mooy papay xale yi ay xarit lañu woon dafa amoon benn doomam bu góor bu tuddoon Omar Diop Omar moomu dafa nekkoon Germany maanaam Allemagne bi mu nekkee Allemagne di liggéey yàlla dogal mu nekkoon xale bu yaru baax lool daf daan jàppale sa sœur boobu di jàppale itam ki nga xam ne moom mooy Aysata ndax Aysata daan na déggante ak moom xaritam la woon waaye moom dafa bëggoon Aysata xam naa nag Aysata waxul ci woon dara moom nag yàlla dogal na dafa ñëwaat Sénégal vacances xam naa dina fi def juróomi weer yoo xam ne lim ci bëgg mooy ñu may ko soxna te bëggul kenn ku dul Satu moom nga xam ne mooy Aysatu yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar yow mi cat jàpp sa loxo bënn loo yor du taxaw yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la dawal seeti sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ndax mbir yu nu mel ñëpp mànkoo nañ ñe amu ci morom ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna amu ci morom ndax nag yàlla may na ko lool ci wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd gu jéggi dayo waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme amu ci morom ba tax ñu koy woowee sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 030 76 95 77 030 76 95 fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu ngeen jokkowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju noonu Oulimata daal di ne ko loolu day mbégte dëgg la loolu day awma ci dara duma ci wax ndax kooku yow yaa ko xool ba mu doy la Aysatu sa doom la sañ nga koo maye sax te dooma laaj waaye nag yow loo ci jël décision rek man ànd naa ci ak yow bu fekkee Aysatu bëgg na daal dinaa waxtaan ak moom su dee bëgg na insha allahu rabbi yi école ci weer bii lay tëj bu école tëjee bu ko defee moom na fi jéem a ñëw gisante ak Aysatu ñu toog waxtaan bu lépp sottee li ci des teg naa ko sa loxo Aysatu sa doom la ki nga xam ne mooy Fatima itam sa doom la noonu Aroona daal di am mbégte lool ne ko jërëjëf ba jotaay ba jeexee mu coupé téléphone am moom mi nga xam ne mooy Oulimatu dafa daal di woolu Aysatu waxtaan ak moom laaj ko ne ko dafa amoon xale bu góor bu tudd Omar boo doon bëgganteel bi nga nekkee Sénégal Aysatu daal di sëgg daal di muuñ ne ko waa Omar Diop mu ne waaw moom de lañ ma doon woowee téléphone mu ne ko lu ko dal mbaa jàmm mu ne ko jàmm la dafa ñëw Sénégal xam naa dina fi def juróomi weer waaye ñii daf laa bëgg soxna noonu ki nga xam ne mooy Aysatu daal di sëgg daal di muuñ Oulimata comprendre ne kon Aysatu bëgg na ko mu ne ko dafa mel ni bëgg nga waaje de Aysatu ne ko waaw man ak moom dañ doon bëggante nag daal nañ déggante mais comme bi ma ñëwee fii yoratuma téléphone moo tax déggante waatuñu
te man bëggumaa def dara loo xam ne yow yëgoo ko. mu ne ko jërëjëf doom, ni nga def sax mooy nu baax. xale da ngay toog ci sa wetu ndey ba ku baax gis la bëgg la fekk la foofu, kon nii nga def rek nga war a def. incha allah ci weer bi école dina tëj, ba école tëjee moom dina fi ñëw seet si la. bu ñëwee seet si la nag ngeen waxtaan, bu ngeen déggee ci kaw kàddu bismillah, sëy bi ci yéen lay des. boobaa moom heure bu la neexee ñu fas sëy bi, baax na, mën ngaa dellu ci biir. noonu Aysatu dellu ci biir ànd ak mbégte lool ak kontaan, dal di ñëw ci kanamu rakkam bi nga xam ne mooy Fatima di cëppi Fatima ne ko waa Aysatu lan moo xew. mu ne ko nouvelle bu neex a neex laa lay wax boo xam ne su ma la ko waxee sax doo ko gëmee. Fatima ne ko mbaa jàmm la gaawe ma. mu ne ko Omar Diop xam nga ko. mu ne ko Omar sa Omar mi. mu ne ko moom daal ñëw na Sénégal, nee na def ma bëgg a takk. rek Fatima soppi xar kanamam daal di mer. loolu nag Aysatu daal di jaaxle, daal di ko wax Fatima lu xew, lan moo tax nga soppi sa xar kanam bi nii, wala li ma la wax dalaa neexut. noonu Fatima daal di tourné wan ko ginnaaw, mel ni koo xam ne daal xol bi dafa tàng lool, am naqaru xol lool ci xabaar bii ko magam bi wax. jamono boo xamee ne mag bi moom mu ngi ànd ak mbégte lool, waaye bi mu waxee li rakk ji ba rakk ji soppi xar kanamam dafa jaaxle. noona Aysatu daal di jaaxle ci comportement wu rakkam bii di Fatima. ndeysaan ci yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. fi lañ yemale épisode 5 bi, ñu jox leen dig daje épisode 6 bi lu yàggatul dara incha allah. jërë ngeen jëf. soxor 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 soxor